seen cabinet médical traditionnel Serigne Medoune Sey borom tawféex di fajkat cosaan booy jëfandikoo gàncax ngeen mën koo fekk ca Dakar Touba Kaolack Thiès wala saxi Ndar ngeen mën ko nag jot ci 78 585 34 34 78 585 34 34 moo leen doon may seen sketch ganu Thiès. waaw Tafa Kebe borom Torino maa ngi lay nuyu di la ziar waaw Tafa yónnee too leen de corona bi la wala mbas mi yónnee too leen de waaw moom jërëjëf waaw yow loo wax def ko Moustapha borom Torino yàgg nga maa defal teraanga kenn du yow barki yónnent bi waaw mbas ñëpp mbas ni ñëpp waaw mbas ñëpp waaw jërëjëf Kebe taal bi sëñ Fall bi jërëjëf cay loo wax def ko cay jërëjëf waaw kay merci mënoon nga ci boole Ana Diawara nag borom Amérique Ana Diawara wax nga dëgg sama xarit bi jëm borom Amérique ci wa wayo ana ngi fi rek di dem terang maa la ko wax aka baax aka yaru jëm yaayu sëñ Falloo ngi noonu ak kooka sedde réew mi daal bëri nañu baax daal lool man daal réew mi waaw ku baaxul yaa xam ku baaxul yaa matta sa bakkan waaw lu tax nit ñi di bon man waaw bon lu ci ne bon kay bon la rek ak bon lu muy saf dara dara waaye baax leen waaye Dóorom Dóorom waaw yow suñu waxtaan bi ñuy doon waxtaan fe yëpp fekkewuloo waxtaan ba bëgguloo tàngal baax na doo ma ci tàngal bi neex na de bu weex la ak bu xonq billaay baax na sama yaram kay fi mu ne nii kolal Dóorom dañoo toog fële si taati garab bi fële nole foofu noonu ma ndumbe toog booy ndumbe moli am benn américain xam nga américain bi fi daan ñëw waaw voilà moo ñëw fii moom ñëwaat na dafa ñëwaat fekk may waxtaan ak ñànku ñu waxtaan ñànku di waxtaan ak man waari mu ñëw toog nuyu ay Amérique ça va Amérique ça va sama Amérique ça va ñu fayal ni si firi mu mel ne ku sax tàngal waaw ñoom nag bu ñuy làkk dañuy mel ne ku log dara voilà ma ne ñànku kii dafa sax tàngal mu ne ma déedéet nii lay waxee ma ne ko mu ne ma waaw mu ne moom dafa ñëw pour seet ki nga xamante ne ni mooy ardo encore ma ne ko looy ardo ban mu ne ma ardo bii laay seet man sax nee naa ñànku ala arrête parce que yow dangaa jël ana nga jox ko nga jox ko ardo moom tamit mu bëgg a ñëw jël anaam jox ko ardo nekkul pour di encaisser ana rek baax na ndekete du loolu li ma xalaat lan la kon ndekete dafa indi conteneur dafa indi conteneur waaw conteneur bàyyi korte mooy lu bon luñ la si korte du ko conteneur waaw moom la indi yooyu def bagage ay télé yi ay bonbon ay chocolat ay yooyu yu nekk si biir yooyu ay mbuus ay dalla yooyu noonu def si indi lu bari ñànku nag moo ko doon traduire ndax bu waxee ñànku mooy wax ak moom léegi nag ñànku di expliquer muy expliquer Cheikh joxe 1 million ñànku ma ne ko ñaata la mu ne 1 million su ma ko joxee 1 million day jox ma conteneur bi ma jël conteneur bi jaay ko 17 millions lay nekk 17 xaalis bi mu ne ma nga jël ma may la parce que moom dafa bugg arde moo tax muy def loolu ma ne ko 1 million dugg 17 millions génn
1 million mu jox la 17 millions. waaw nee na day boole ñu ak transfert am. Ardo jar na de. 17 millions benn xaritam bu ñu wax transfert moom la ñuy booleel transfert su ko joxee xaalis bi transfert génne xaalis bi. léegi yow naka si pexe. léegi da ngaa denc 1. te denc mu 1. noo koy lijjël. xam nga Soore Jaañ dafa yor natt koñ bi. waaw. damay jéem a dem waxtaan ak moom. ma naxante ak moom ba xam dina ma abal 500000. yow. bàyyi ma àbb nga gis Fatou Kiné am na dugg. jeex na génn. jeex na mu jox ñu ndax jamono bi wërsëg bi ñëwee day taxaw. yow kay lii na mel ne ne sotti na 17 millions. ay 17 millions si yooyu si kër gi. kaw ci 17 yi ñaata laa ci am. 17 millions bi daa la jox 300000. bu ñëwee daa la jox 300000. 17 millions. waaw. ma joxe 500000. da ngay abal 500 bu ma fayee sa 500000 ba pare day may la 300000. ci 17 millions yi. waaw. 17 millions nga ma wax wala 10 wala. 17 millions 10 11 12 13 14. ba 17 17. ma am ci 300000. waaw boo fayee Fatou Kiné 500000. waaw mais kon réew mi ñu néeg ñaa fi réew mi néeg du fi jóg de yow 17 millions noo ma ci joxe 300000. bu ñu wax sax wax yooyu lijjantil xaalis bi ba pare rek xam nga bu ñuy wax waxi xaalis xool yi day jóg ba doo tal loolu waaye léegi suñu joxe 17 millions yi du ma ko may Ardo moom kay bu ko neexee ni jël anamu teg ko Ardo lakas ko rek bu la neexee la ko lakas. waaw 17 millions bi kay si génne bu ko neexee la lakas Ardo xaaral mu gis Soore. Doro. waaw dégg naa. mun naa yokk 20000 sax tegal la 20000 mu nekk 320000 bul mer yow dañuy teg ko Soore da ngaa gaaw a mer Soore da ngaa bëgg kaay. xamul man ba dañ maa jàppee mbaamu dëkk mi 17 millions ci 300000 loolu de ku ndayam liggéeyul rek a koy def man loolu nag wax dëgg yàlla ku sa nday liggéeyul lañ koy def 17 millions ci 300000 xanaa ma dem def massage rek comme massage dafa xew fi mu ne nii jëm dinaa massage sama yaram bi da wax dëgg yàlla nag wax dëgg yàlla dinaa dem massage sama yaram bi bu dee massage finish ma jël waaw kay. agent saas xam nga kii Samba Jaxate. Samba Jaxate. baj xam nga baj. waaye Samba baj. waaw. waaye moom kii la militaire la. waaw. tamit fajaate fii. waaw xam naa waaw. waa ji keroog ma gis ay gars yu muy pikiir foofu. saway xaw ma daal leew xaw ma day leew pikiir bi day loof pikiir teg foofu dem def ay wasap mu def nii ay xaw ma lan ak lan ak lan. ba mu neex ko mu waaw ma dem ko ñëwaat def ko puut dégg nga taxaala du dem wasap waaw fala dafa puut dem def affaire vidéo waca daan demaat ñëw. kooku te lay rey. waaye yow damaa daw sax. boo daw la xam. waaleykum salaam. yow booy waxtaan da ngay mel ne kuy conférence jógal. saa yi juguma de. nga ne juguma de man juguma de xamoon naa suñu yële man jugal. waaw doo jóg. waaw ñun ñaar ñu ngi waxtaan suñu waxtaan. ni mu la doon wax jógal jàngal la sax pulaar bii. amee nga yeggale ko de. dañ koy woo ma benn. ma wax la benn. waaw ma jóg komi kangaar. komi. da nga naan komi kangaar. komi kangaaro. komi kangaar. komi kangaar bàyyi ma ko bala ma ko fàtte. waaw komi kangaaro. waaw komi kangaaro. waaw komi kangaaro. komi kangaaro. komi kangaaro. fi mu ne nii nag fi mu ne du nopp waroon ngaa bàyyi ba nu waxtaan ba pare nga jox ko komi kangaadu fi mu ne nii moom lay téye du nopp. ci loolu ne. maa ngi nii rek. dem nga ba ñëw dem naa ba ñëw. ana kii. déjà lépp c'est naaj. booy bii réglé na xaalis ay booy bii lan laa koy fay booy bii lan laa koy fay. nanu gore nag nanu kaaw nanu gore ba delloowaat ko xaalisam. dañ koy may 500000 moom. waaw parce que gis nga xaalis bi daa bëri moo tax mu def ko ci ñaari enveloppe. xaalis baa ngi nii. beneen 500000 baa ngi nii. dégg nga léegi nag booy bi bu ni ñëwee nan ko wax lu leer nañ xaalis bii nu ko jox moomuñu ko dañ koo leb. waaw na leer de. dërëm waaw. dërëm man xawma ki lii lan laa koy fay waaye dërëm nag du ñu def nag ndax nag bi waajiti ñëw. ñànku moo ko doon traduire. dëgg la. ñànku du ba.
waroo ko woon jox li nga ko jox nii fi mu ne nii lii rek lay wax. donc mokkal nga comme kangaaro mokkal nga ko. voilà nekkal foofu léegi nga dem école bi université wuy ma. bokk na de. waaw bokk na ñëwal. Watali. waaw comme kangaaro. waaw mokkal nga waaw. yaa ngi ko béré la jàng. la doo xam naa la. bël. benn yoon ngay jàng. béré la jàng. comme kangaaro kangaaro bi. parce que sama nekk dama ci alal sax. comme kangaaro. nañu dogalee noonu rek. waaw waa yow nañu dogalee noonu rek. waaw rek. kolal waaw. ak loo nekk kangaaro nekk kangaar. waaw. du tere ñu wax la boole la si mbir mi. loola nga ne lu ma nekk. dama ni comme kangaar bi ngay mokkal. waaw moom laa lay wax. waaw ne la ak lu munti xew. waaw dinañu la boole si waxtaan bi. waaw dëgg la. waaw. ndax waaw. waa ji nga doon wax anglophone bi. anglais. anglais waaw. xaalis bi mu doon laaj. waaw indi nañ ko moo xam nga nekk léegi xaalis bi. maag juróom dem nañu waxtaan ak benn nit bu yore magasin. waaw. moom mu jox ñu xaalis. jox la xaalis. comme yaa doon traduire. lu munti xew duñu la nëpp. waaw. loolu nekk tamit suñu. jànge nga loolu waaw. léegi dërëm. waaw dakaaw bi ci des. woo naa kii. commerçant bi ku na xaw a naqari deret la. déedéet Balla Sock. Balla Sock waaw Balla Sock daa xaw a lii maanaam moom dafa dëgg boo ko gisee buy wax da ngay yaakaar ne leen fekk moom dëggoo moo mel noonu. li gis nga gis nga waaw kay waaw kay waaw Alice bii kay ma loolu woo nañ ko léegi mu ñëw. moo ngi ñëw moom américain waaw américain bu ñëwee. ñu jox ko bul gaaw a wax sa tante yi dara de soo di jaañ ak. Assalamualaikum. yow tiital nga ma xaay. Father. How are you? You are fine. Fine. Américain. How are you? How do you feel? You are fine. Fine. Father. No, you sit down, please. Fine. You sit down, please. Fine. Thank you very much. How do you feel? Harikalla. American na ngeen def. Yéen a ngi ci jàmm. Alhamdulillah. Harikalla. What's your name? My name is What's his name? Bobo do Anglais. What's his name? No, Bul Saga. What's the number one? Number 7? Aw min teacher. Dërëm. Anglais américain laa nag de. seen cabinet médical traditionnel Serigne Medoune Seye borom tawféex di fajkat cosaan booy jëfandikoo gàncax ngeen mën koo fekk ca Dakar Touba Kaolack Thiès wala saxi Ndar ngeen mën ko nag jot ci 78 585 34 34 78 585 34 34 moo leen di may seen sketch ganu Thiès.